Référence TV, la chaîne de l'innovation. waaw xam nga géej dafa nekk loo xam ne lii day dund donc day feebar day loo ko teg mën na ko am na loo xam dina am capacité de résistance mais dafa am yoo xam ne da koy yàq waaw jàpp nañ ni nag ci wàllu li ñuy wax pollution moom mooy luy yàq luy xalal luy yàq waaw géej gi li koy yàq bokk na ci kii bi gasoil bi ak huile bi yi nga xam ne bii dañuy bateau yi dañuy ñëw am na ñoo xam ne dañoo koy tey am na ñoo xam ne duñu ko tey am na ñoo xam ne accident day am seen gasoil bi ñu am wala seen mazout bi ñu am yëpp tuur ci géej gi bu boobaa day ñëw affecté géej gi day ñëw vraiment yàq ci biir géej li muy yàq mooy ne jën yi dina rey jën yi dina rey gàncax gi nekk ci biir dina dugg ci biir yàq lu bëri loo xam ni napp sax dootu mën a dem mais am na yoo xam tamit da koy yàq mooy comme par exemple tey yi produit chimique li ñuy wax produit chimique maanaam yi nga xam ne mu bokk na ci produit yi gën a garaaw yu gën a bon ci wàllu santé nit ñu koy jëfandikoo leneen mais ci wàllu santé nit directement dañ koy transporter ci géej gi te bu ñu koy transporter géej bi accident mën na ko ba noppi am na ñoo xam ne sax gaal yoo xam ne sax dañ koy tuur bu ñu raxasee seen gaal ba pare dañ koy si tuur si biir géej gi yenn saa par exemple toilettes yu gaal yi comme kii la comme kër la dañu am ay toilettes yooyu bu fekkee dañ ko jël na mu jógee noonu rek ñu sànni ci géej gi itam mën na indi ay gàllankoor ci biir di jëm ci di jëm ci wàllu wér-gu-yaram di jëm ci loo xam ne mën na yàq yooyu yëpp da koy def ba noppi am na beneen mooy boo xam ne bii comme par exemple tey nii nga war na ngelaw li nga war a noyyi tey bu fekkee ne gaal yëpp ñëw nañ génne seen gasoil yi day mel ni tey nga toog biir Dakar nii oto yi romb di jàll ak nii car rapide yi fii oto yi taxi yi mu tàng gaz yooyu yëpp nag boo nekkee ci biir mën na la gàllankoor bateau yi noonu la parce que port de Dakar fi mu situé sax fi mu positionné si biir réew mi si biir Dakar la nekk te ngelaw yi dañuy demee noo xam ni am na gaz yoo xam ne bu ko bateau yi génnee mën na ñëw ba fekk si ay nit yoo xam ne ñu dëkk plateau te di leen gàllankoor waaw donc yooyu yëpp nag dañ ko war a xool ni ñu koy xoolee nag mooy ñu ànd ak àddina bi yëpp xool ñoom ni ñuy defee ni àddina bi yëpp ànd di defee parce que Sénégal dafa am place ci Nations Unies ci place bu ñuy wax ci agence bu ñuy wax OMI organisation maritime internationale mbootaayu xeet la bi nga xam ne ñoom affaire géej rek ak bateau rek la ñuy toppatoo foofu Sénégal am na fa taxawaay boobu mu fa am nag justement foofu la ma ne ànd ak ñëpp téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróomi ñese bokk daal di ñoom daal ne nañu ànd ñun lëkkoo mën a aar suñu réew bu ñuy aar suñu réew dañuy jël convention yi nga xam ne moom lañ décidé ñu ànd si ñun ñëpp lëkkoo suñuy réew loolu mooy mën a sauver kii xam nga loolu lu am solo la Sénégal am na ay convention comme am na yu si bëri convention xam ne jot na ko kii mais li am solo dëgg ci convention du question nga dugg ci convention bi mooy nga mën a doxal convention bi waaw mën nga signé convention yëpp waaye li am solo mooy nga doxal ko ba appliquer ko doxal ko ba nga xam ni mu wóor la ni yaa ngi aar géej gi yaa ngi aar nit ñi yaa ngi aar gàncax gi yaa ngi aar li si suufu géej gi waaw léegi nag loolu du politique boo xam ne bii nii la rek politique multisectorielle la ñii si bokk ñëpp ci war a ànd xalaat su ñëpp àndee xalaat ñu mën a génnee dëgg-dëgg sur le plan pratique parce que bu dee wàllu bind ak kii rek ay texte ak yooyu yëpp am na mais léegi nag noo koy appliquer ndax nañ ko appliquer dëgg-dëgg loolu moo am solo waaw parce que pétrole day indi ay junniy gaal yoo xam day tegu ci li nga xam ne moo daan am Sénégal te ñooñu dañuy ñëw rek jël dem saa yu ñëwee da am lu ñu fi bàyyi te li ñu fi bàyyi moom nag mooy li am mooy nga xam li nga xam ne mooy problème bi dëgg moo am solo donc foofu la ñu war a xoole def mais am naa yaakaar ne fii Sénégal gi am na fi ay kàngam yoo xam ne xam nañ domaine boo jël xam nañ si bu baax a baax bu ñooñu ñoo ko àndee moom laa doon wax sànq il faut ñooñu toogandoo ñu woo leen ñu toog bu ñooñu toogandoo ñun ñëpp ñu ne lii lañ bëgg fii lañ bëgg a jëm ñu jëm fa mënatuñu léegi bu ñu war a defar benn loi wala ñu war a defar benn kii rek mu am ñaar wala ñetti techniciens yi ñëw waxtaan ak kii noonu ñu def ko loolu mënul jëme fenn kër waaw il faut que borom xam-xam yëpp ñu woo leen toog leen lii mooy kii bi lii lañ bëgg a def ñu jël temps defar ko ba mu wóor ni muy marche ñu door a dem OMI wala ñu door a dem Nations Unies daan ne ñun bokk nañu léegi waaw. Référence TV, la chaîne de l'innovation.